أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا waliha fasaxatal lisaani bil Mustafa fasixidil lisaan barkeb borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki juliti mbokki taalibe yi ñu del siwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ ñu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya xaajub ñetteel nu fas yéene dikk ci ndénkaanum ñaareel ci téere bi bismillah waxi sëriñ bi ci teggin wa axsinu inna allaha yuhibbul muhsinin sadaqallahu alazim sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na barke ab néeg la boo xam ne dañ cee dajale yiwu àdduna ak àllaaxira ak seeni njariñ def teggin muy ab buntam wa atul buyuta min abwaabiha wér na lool bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci teggin ay teggin waxsinu inna allaha yuhibbul muhsinin sadaqallahu alazim suñ boroom dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal ay teggin bokk yi mooy lépp sëriñ bi bind na ci ab téere boo xam ne doy na sëkk ci képp koo xam ne yittewu na ay teggin mu farlu ba fexe jàng ko muy ndax joxe day la xaaj téereem boobu wax na ci lu bari ci teggin xam ne ku ko amul amoo dara waaye ku ko am nga lépp kon nañ ci farlu bu baax ndénkaan lii dafa jëm ci teggin sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na barke ab néeg la boo xam ne dañ cee dajale yiwu àdduna ak àllaaxira ak seeni njariñ def ay teggin muy ab buntam def teggin muy buntum néeg boobu boo bëggee dugg nag ca néeg ba faw da ngay jaar ca buntu ba waatul buyuta min abwaabiha kon da ngeen di jaar ci buntu ba door a yegg ci néeg ba kon ku bëgg a jot njariñ yi ak yiwi àdduna yooyu nekk ci barke ci néeg boobu faw da ngay am ay teggin yàlla sun borom sàllañ ci dégg topp am na ndénkaan lu mu waxoon ne lépp lu la sori nga xëcce ko ay teggin yu rafet ñu jegeel la ko jox la ko waaye lépp loo xamante ne nii xëcce nga ko ay teggin yu ñaawi teggin sëriñ bi nee na ñu soril la ko xañ la ko ba doodoote jot daana waxit ne kër gi li fi nekk lépp mooy yar bi muy teggin yi ku ko yóbbu na lépp waaye koo fi wàcc yóbbul dara kon nañ farlu ci teggin muy ab yar ñu jàll ci ndénkaanum ñetteel sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na dëgg daa diis ba mel ni ak dënnu buñ ko waxee ku ko dégg day njort ne ci kawam la dal ngir ak taram waaye teggin moo koy woyofal di ko wëlbati wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na sëriñ bi nee na dëgg kàddu dëgg wala dëgg ci boppam sëriñ bi ne dafa diis ba mel ni ak dënnu moom dëgg buñ ko waxee ku ko dégg day njortu ne ci kawam la dal ngir ak taram ngir dëgg diis gu mu diis waaye ay teggin nag moo koy woyofal di ko wëlbati si laaj Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool kon mbokk yi nu bàyyi xel ñaari ndénkaan yi bu baax ak dëgg nag ci la lépp nekk itam kon nañ farlu bu baax ba sàmmonteeg dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ba ne nit a ngi nii koo xam ne nii dafay dëgg laa kon ay waxam dëgg lay doon ay jëfam nekk dëgg day mujj suñ borom bind wax ne sama jaam bi ab dëgg laa kon la malaaka yi seede ko suñ borom seedeel ko waa kaw suuf yépp ak jaww ji yëpp ba ci yi nga xam ne suñu borom bind na leen seedal leen sama jaam bi aji dëggu la waaye itam
safaan ba am na yonent bi am na koo xamante ni wax lu du dëgg rek mooy ay mbiram moom la jikkowaale fu mu nekk ay waxam yépp du doon dëgg ay jëfam du nekk dëgg day mujj kookee sun borom bind wax ne sama jaam bii kat waxkatu lu du dëgg la mujj gi yàlla daf koy rëbb malaaka yi di ko rëbb mujj ñépp xam ne kii sun borom daf koy seedaloo sax ay jaamam ne kii waxkatu lu du dëgg la yàlla nañu yàlla musal ci jub mbooloo ñëpp jóg bala fa am na ñoo xam ne mbooloo mu ñu jub rek ñëpp jóg ba leen fa waaye am na ñoo xam ne mbooloo mu ñu dëgmal dañuy yàkkamti ñu yegsi kon nañ fexe góorgóorlu ci dëgg waaye ami teggin ñu ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.